représentant de la région dem Ziguinchor am yéene bi comme ni ñu ko amee en 2021 je pense à Kaolack ñoo ko jëloon avec beaucoup de difficultés nag beaucoup de difficultés parce que oto bi ñu digoon ñu toog ba tey suba ñu ne oto bi mënatul dem les autorités au niveau de Diourbel kenn réagirul kenn au niveau les collectivités locales parce que boo fi may wax ak yow dërëm jotul ko si ñoom donc ça pose beaucoup de problèmes ñoo ngi dem nag ànd ceeg yàlla waaw di ñaan nag en tant que gouverneur buñ boo leen fi desee ngeen def pression si ñoom ndax léegi yónnee xaalis yomb na xëy na bu subaa boo leen defee pression seen kaw ils peuvent nous envoyer quelque chose mais nous allons à Ziguinchor avec beaucoup de difficultés beaucoup oto bi ñu ñëwee pour dem rek aller bi rek c'est 200 000 retour bi encore 200 000 mais 400 000 sans compter prise en charge de la délégation et des lutteurs à Casamance à Ziguinchor du moins donc ça sera très difficile mais yàlla baax na yàlla baax na ñoo ngi daal ñaan daal ñibbi si andil drapeau bi waaw ñu yàlla defal loolu ñu dem ci jàmm dikk ci jàmm loolu mu ci ëpp solo d'abord yàlla nag moo mën lépp nag. ñaax leen boo leen demee ngeen représenté dignement la région de Diourbel comme ni ñu ko waxee région boo xam ni làmb cosaan la fi voilà cosaan la fi bu ñu déggee ni gagné nañ drapeau bi du warul bett kenn ni voilà te ñoo fi gis dégg leen fi tamit ay champion lañ macha allah ñuy ñaan yàlla defal leen ndam waaw li si des nag mooy si moyens yi ñun lépp loo xam ni mën nañ ko si incha allah dinañ ko def nii suma delloo bureau dinaa woo jéem a woo PR voilà maa ngi moom sax su ma kii dinaa fexe ba voilà di conseil départemental diglante ak yéen jot ki incha allah en tout cas di leen encourager di leen féliciter di leen souhaiter une bonne route di ngeen fàttaliku ñi ngeen bàyyi mooy toute une région ngeen bàyyi ñoom ngeen di représenté ku si nekk boo demee ba jàkkaarloog sa adversaire rek nga fàttaliku loolu jiital loolu te loolu rek doy na motivation que ni dama war a ñibbaale ndam bi di leen encourager en tout cas di leen féliciter si kii bi xam naa ni yombul voilà mobilisation bi yombul te li gën a dal c'est kontaan aussi mooy JOJ yi ñu jëm aussi ñu gis ni voilà ñoo ngi préparé suñuy athlètes tamit ñu jëm foofu rawatina mu nekk ay jigéen waaw ku si sa xel gàtt sax mën nga leen a jugé wala dara fekk athlète moo demee noonu en tout cas ñun kontaan nañ trop gis leen ni voilà am na jigéen yoo xam ni pare nañ pour défendre seen région mais aussi défendre seen réew bés bu JOJ yi ñëwee mu nekk mbégte si ñun. kon ñoo ngi leen di féliciter yéen tamit bu baax seen présence yi vraiment réconforté nañu voilà ni kii ñuy def effort yi réew mi def yëpp si ay athlètes am si mbër yi si sport de manière générale en tout cas ñoo ngi leen di féliciter yéen ñëpp di leen souhaiter une bonne route te incha allah lépp loo xam ne mën nañ ko fii kii ba voilà seen séjour foofu gën a yomb dinañ ko jéem a def en tout cas di leen féliciter inspecteur yéen tamit sa taxawaay si coordination bi voilà di féliciter le président ak staff bi ngeen àndal yëpp ak équipe bi ñoom ñooy suñu joyau quoi daal boo leen demee ngeen fàttaliku comme ni ma leen ko waxee rek ngeen région ngeen bàyyi voilà boo leen demee ngeen fàttaliku loolu bu soobee yàlla aca di leen souhaiter une bonne route di leen féliciter di leen sant di leen gërëm jërëjëf inspecteur waaw